ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo sa bara ndiaye ngoog de borom Cheikh Bara Ndiaye ngoog borom émission alxames bi moo ngi noonu Cheikh Bara Ndiaye la war a jëmale ci rassemblement bu nga xam ne waa coalition Yewwi Askan Wi daal dañu koy woote. karam bi tuuti rek. Cheikh Bara Ndiaye. Baye Fall da ngay def fii mu leer. voilà mu ngeen taxaw si côté yi ngeen jëm neex yéen ñi kii da ngeen di xaj nii wet bi laa bëgg mu leer sëñ bi ñu koy ko baax na ko waaw sëñ Bara Ndiaye la sëñ Bara Ndiaye la wallaay li leen bëgg lii mooy sëriñ bu dañuy wax dëgg waa jaa ngi nii lii la mooy sëriñ Ba waa jaa ngi nii ñoo laa gëm laay woon naa ñoo laa gëm ne dëgg rek bu dëgg du yàgg bu dëgg du yàgg rek fale Moussa de la nation